jarul ñuy guddal ndax li jaroon na wax mbokk yi wax nañ te wax ji am na solo am na njariñ nañu yàlla defal dégg ak topp loolu rek moo am solo li taxoon ni weeru koor ñëw yàlla wàcc ñu fi muy ñu jaamu ko waaye ñu war koo jaamu te teg ko ci ragal yàlla te ragal yàlla di nekk dëgg ci ñun ndax gis nga koor bu fekkente ne nañu ko war a woore dëgg dañ ko ne woore lenn rek la ñuy gënal mooy ak ragal yàlla yàlla nag ñu ragal ko da koo waxati ko mu ñor ko lool moo tax nga dégg mu ni yaa ayyuha alladina amanu ittaqullah yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla na ngeen ragal yàlla te mu daal di wax ni bakkan bu nekk na teewlu xalaat lan lay def ci àdduna lan moo ko fi tax a ñëw ak lan la ko war a def ak bu ëllëgee bu ñëwee taxaw ci kanamu yàlla lan la fay ëndi loolu nag li la koy may mooy nga fexe ba ragal yàlla nag dafa ñor suñu borom moo tax gis nga yonent yi mu yónni yëpp ku ci nekk loolu rek la dee boo demee waxal si déedéet nañ ragal yàlla kazabat xawmu Nuux alayhi allaa tattaquun loolu la leen wax mooy yéen ñi nga xamante ne yàlla maa ngi ci yéen yàlla ngeen leen ragal nit a aadi loolu la leen wax boo demee ci alquran alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin suñ borom nee na kuy wut dëgg am njub ci alquran moo ne njub boo koy wut dëgg mooy ragal yàlla nit mënul am njub fekk ragal yàlla nekkul ci moom kon ragal yàlla suñ borom dénkaane na ko ndax wax na sax ne albirru xam nga bis bu nekk ñu jub dafa baax waaye albirru bu ko yàlla wax ne alquran bu tënk ko la mu ca mujjee mooy dafa wax ni ulaa'ika al-muttaquun ñi nga xam ne ñoom lañuy wax ne ñoom ñooy ñu baax ñu dëgg-dëgg mooy ñu ragal yàlla kon boo xoolee foofu wax na ñi nga xamante ne ñoo ragal yàlla waaye ñu ko tënk ci gëm yàlla gi ñu gëm yàlla waaye ni ñuy jëfandikoo lislaam mooy fonk lislaam yi waaye rafetal li mooy jikko ji ko boole muy jikko ju baax jikko yi ñoo xamante ni jikko ju tedd la loolu mooy tax nga am ñu tuddee ragal yàlla ba muy waxee ni ku bëgg a am wërsëg wala ku bëgg a lépp loo dugg nga génn ca daf ni ragalal yàlla wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu laa yahtasib waaye nee na ku bëgg a xam dara ci yàlla ku bëgg a am dara ci yàlla ittaqullah wa yu'allimukumullah waaw fi El Hadj Malick ba ko sëñ Hadj Touré sàkkaam wala ko damaa bëgg a wuti xam-xamu mathématique daf ko ne jërul ngay def ragalal yàlla soo ko ragalee yàlla rek yàlla xamal la lépp inni a'lamu min allahi ma la ta'lamun la yàlla boo kon ragal yàlla gis nga yàlla nee na ñi nga xam ne sax dañoo xaritoo adduna bu ëllëgee yowmal xiyaam bu fekkee ragal yàlla taxulul seen diggante yooyee ragal yàlla fasu ko woon nee na bu keroogee ay noon la ñuy doon alaa xilaafu yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwan illa al-muttaqiin ñi ragal yàlla la inna al-muttaqiina fi jannaat ba muy wax ci responsabilité buñ la dégg wala kóolu te bu nit ñi am ci yow pour nga war koo doxal la mu ca wax mooy falyu'addi llazi amaanatahu wa liyattaqillah mooy li ñu la dégg doxal ko te boo koy doxal nga boole ca ragal yàlla kon ragal yàlla sax nee na sha'aa'ir yëpp moo xam da ngay julli moo xam da ngay woor moo xam da ngay jox ak bokk wala dëkkandoo yëpp nee na soo koy def ko ci ragal yàlla kon ragal yàlla moom mooy li nga xamante ni moom moo mën a tàggat loolu rek moo tax koor ñëw kon nag nañu bàyyi xel lépp lu ñuy def ak dund wala ñu koy wax dañ ca bàyyi xel suñu diggante ak suñu borom ndax buñ ko deful rek maanaam la ñuy def day niiw du am njariñ waaye lépp nañu ko def ci ragal yàlla nag kon moo taxoon koor ñëw waaye tey jii épisode ayib bi mën nañ cee jàngat ñeenti jàngat rek laa ciy joxe yoo xam ne bu ñu nee bisu it ñëw na ñun ñëpp ñoo ciy bàyyi xel waaye dañoo bëgg na suñ ci bàyyee xel bu ñu noppee ñu yóbbaale ko maanaam mu nekk loo xamante ne tey rek def bi yam tey bisu tey bi
yéen ngeen ni li ñuy tuddee ku nekk di nga jóg dem siyaare bi sa mbokkum jullit baalul ak mu baal la ak waaye dañu ni loolu nañ fexe ba téye ko niñ koy téye mooy su jàllee doonte benn weer bu nekk dinañu jóg dem seet suñu benn mbokk siyaare ko nuyu day baax wala ñu wootante moom téléphone maanaam loolu li ñu lay jàng rek mooy jeexte li nga jëlee ci koor bi surtout ci bisu feet bi nga xam lan mooy sens dëgg bisu feet mooy ziyaara bi boobu nga xamante ne war nañ koo mën a def waaye ku ne xam na ni bu ñuy suba la julli koo ci gis rek dina guddee tëdd waaye dina teel a yeewu ndax dafay am ay occupation yu muy def kon nag loolu njàngal la moo xam ne mën nañ fee jóge kon ndekete yoo ak lu ñu organiser suñuy itte ba donte dañoo guddee tëdd ñuy teel a yeewu fajar jotee di jaamu yàlla comme ni ñu ko defee guddi bi koo ci gis te teel guddee na ci waaye teel naa yeewu su ko defee wàllu cet ci biir si biti koo ci gis rek këram duggaan na ci biir luqali ko nettoyé benn yu yëpp mu def ko kon nag loolu nag mën naa sax wala boobu ñu gën koo def parce que korite gi feet bi jàngal nañ ni loolu mën naa am bi ci tudd mooy ashwaaqul farx wal amal mooy koo gis bég na te xamul lu ko bégloo bu amul sabab loolu mbokk yi li war naa mën a wéy suñuy diggante ba ñu am li ñuy tudde ashuur al wujdaani mooy la conscience collective mooy ku nekk li sa morom di yëg nga fexe ba yëg ko te loolu rek lañ jàng ci koor su ko defee kon duñu mën a guddal loolu rek lañ doon wax di sant bu baax mbooloo mi ci teewu gi ak teewlu gi di sant ñi nga xamante ni ñoo ànd nag ñoom weeru koor bi yëpp ci naafile yi ci jaamu yàlla yi ci jàng alxuraan yi ci sarax yi ñu doon génne loolu yëpp rek li ci sàlla mooy loolu liñ ci bëgg rek mooy mu continuer su continuer rek mooy koor gi yow am nga résultat waaye su continuer wul nag mooy kon yow kooru aar nga doon woor da nga doon woor lu nit ñi waaye gis nga li ñu joxe ci koor gi suñ borom loolu noonu ko rëdd ci koor gi ak koor gi xam nga fi tool nii ku ñu laajoon yow dëgg noo bëgg a faatoo nga ne ni ma doon def ci koor bi ku ne boo ñaan nga yàlla ni nga doon def ci koor bi wala ni nga mel ci koor bi boo doon faatu mel noonu mooy yaa ngi ci julli yaa ngi ci naaf yaa ngi ci jàng yaa ngi saraxe kon nag jullit noonu rek la war a mel jullit noonu doom la war a mel dañ yàlla jàppale defal ñu toog fi ko ñu mel noonu ñu ngi leen di sant di leen gërëm di delloo daal di salaamaaleykum